فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرعي باب الغير يا رب لم يفد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام ثم الصلاة والسلام على سيد الكائنات سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi tedd yi gannaaw bu ñu santatee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci baat yi ñu yàlla boole muy baatug yërmande di baatug njëggal di baatug teranga muy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen koy nuyu di leen ko ziyaara di leen ko ñaanalee yàlla yal na yàlla defal leen ko muy xeetu yiw di xeetu teranga di xeetu njëggal yéen ak seeni njaboot fu ngeen di mën a nekk yow mi nga xam ne yaa ngi may bàyyi xel foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi lay nuyu ziyaar la ñaanal la yàlla yal na yàlla defal la tawfiix di julli ci mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu yàlla dogalee ci mbaaxam ba ñu nekk ci fan yi ñu nekk weer yi ñu nekk waaye waxtu yi ñu nekk yàlla ngi ko jaaree ci moom kon ñu ngi julli ci moom mi nga xam ne mooy soppee yàlla di xaritu yàlla di tànneef yàlla ci ñëpp di ñaan salaatu ak salaam yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala def ci moom waaye def ko ci mboolem ñi nga xamante ni moo di saxaaba yi waaye def ko ci mboolem ñi nga xamante ni mooy ñu ko topp mooy taabiina ba yàlla di wal buftu bi mbokk mi ñu ngi ñëwaat ak yow gannaaw bi ñu la nuyoo ziyaar la ñaanal la yàlla nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy safoo ñu ngi ñëwaat ak yow ci li nga xamante ni moo di waxtaanu koor nga ànd ceeg oustaz Ibrahima Dieng moom mooy nekk ak yow di jàkkaarloog yow incha allah waxtaan bi passé ñu ngi ci ñëwoon ci li nga xam ne moo di koor ak yi nga xam ne moo ci ëpp doole ci xeetu yiw waaye moo ci ëpp doole ci xeetu teranga waxoon naa la bi nga xamante ni moo ci jiitu bokk na ci mooy dimbalante seeni biir yéen jullit ñi waaye dimbalante seeni biir yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk doomu aadama yi waaye yéen dimbalante seeni biir yéen ñi nga xam ne yéenay waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ba léegi yi nga xamante ni lu bari yiw la loo xamante ni yiw ga kenn mënu koo natable mën nañoo wax ne bu bokkul ci lu ëpp yiw ci koor beneen bu ci jiitu moom moo ci topp loolooy jàng alquranul karim ndax dañuy wax ne jàng alquran màgg na ci weer yépp waaye jàng alquran tolloo wut ak jàng alquran weeru koor ci benn weer ci weer yi ngay jàng alquran di seetantal alquran di bàyyi xel alquran di bàyyi xel maani yi ak mask ak xarakaat yeeg ak lépp loo xamante ni alquran lamboo na ko nga koy seetantal loolu boo ko bàyyee xel ala kulli xaalin alquran dana doon loo xam ne jaamoo woo yàlla ci weeru koor lu ëpp doole jàng alquranul karim kon wa ala kulli xaalin mbokk yi jàng alquran am na solo lool surtout ci weer bi ñu nekk mbokk yi jàng alquran dafa doon loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane moo ko digle ne jullit ñëpp nañu mànkoo jàng alquran damay faral di wax ne nag jàng alquran moom farata la ci jullit ñëpp waaye mokkal alquran moo nekkul farata ci jullit ñëpp mën nañoo jàppee mokkal alquran muy fardu kifaaya ndax ñëpp bu ñu mànkooyee bañ a mokkal alquran buñ demee ba gisatuñ téere bu ñuy jàngee loolu mën na nekk problème ci jullit ñëpp waaye ñenn ñi buñ ko mokkalee wàcc na ñenn ñi waaye nga mokkal li nga war a jaamoo yàlla loolu moom farata la fardul ayni la du fardu kifaaya nga xam ne ci ngay mën a waxtaaneek sa borom waaye ci ngay mën a jëflanteeg sa borom waaye fi ngay mën a wax ak sa borom waxin goo xam ne lépp loo soxla ci moom mën nga koo jaaree ci alquran dañuy wax ne ku bëgg a communiquer ak yàlla del jàng alquran ndax booy jàng alquran xoolal yow miy jàng fatiha rek
gannaaw bi nga musloo ci bakkan ak seytaane nga ne bismillahi rahmaani rahim ba nga dem ba ci kanam nga jàkkaarloog yàlla ne ko iyyaka na'budu ki nga jàkkaarloo face to face ngay wax ak moom nga jàkkaarloog yàlla ne ko iyyaka na'budu yow kese yow yàlla lay jàmm wa iyyaka nasta'in gis nga méthode yooyu nga xam ne jàngkata alquran moo ciy jàkkaarloog yàlla méthode la yoo xamante ni yu am solo képp koo xamante ni dafay jàng alquran war na di ko bàyyi xel ndaxte mooy yokk yiwu alquran bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom yàlla wax na ci benn aaya alquran mooy yoo xam ne yu am solo la ci jàngkate alquran loo xamante ni tiyaaba bi kenn xamul ni mu toll moo demee ci suratul fatiri aaya 29 yàllaa ngi wax ne inna allazina yatluuna kitaab allah allahu akbar inna allazina gaa yi nga xam ne yatluuna dañuy jàng kitaaballahi mooy alquranul karim di koy jàng di jàng alquran di seetantal alquran di bàyyi xel ay maaniyam waaye di bàyyi xel ay daxaayixam yépp nga koy bàyyi xel yàlla ne gaay yooyu yatluuna kitaaballahi ñiy jàng téere yàlla bi lu mu ci teg wa aqaamu salaata ñii saxal julli di ko def ca waxtu ya waaye da ko def ca bërëb yi nga xam ne foofu lañ gën a bëggee ñu defee ko fa wa aqaamu salaat waaye mu tegaat ci keneen ne wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya mooy sañu waxtaan bi passé mooy wa anfaqu te ñuy dépassé ñii dundale ñii dimbale mimma razaqnahum ci lenn lañ leen wërsëgal dégg nga minu tabiin la lenn ca lañ leen wërsëgal lenn ci lañ leen wërsëgal ñu ciy dimbalante sirran ci guddi wa alaniyatan ak bëccëg sirran ci privé wa alaniyatan ak ci public yàlla na ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di koy dimbale seeni mbokk jullit waaye sirran wa alaniyan ñu koy def waaye min xayri qasdin ilayha maanaam te jubluwuñ ci lii ñuy def lu dul yàlla moo tax yàlla teg ci ne ñooñu sirran wa alaniya ñay def loolu yàlla nee na ñooñu yarjuuna tijaaratan lan tabuur nee na yarjuuna ñooñu yaakaar nañ am nañu yaakaar bu wér péng ne ñu ngi danañu am tijaaratan commerce boo xam ne ñu ngi ci nekk sóobu ci te commerce boobu nañu xam ne lan tabuur du mosa lambu fii du lambu fa ñu jëm loolu ñett ñoo ko am mooy ñii jàng alquranul karim ñii saxal julli waaye ñii li nga xamante ne ñooy saraxe ñooy dimbale way néewi doole yi inna allazina yatluuna kitaab allahi muy benn wa aqaamu salata muy ñaar wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya muy ñett yàlla ne ñii yarjuuna ñu ngi yaakaar tijaaratan ab commerce yarjuuna ñu ngi sóobu ci yoon boo xam ne am nañu yaakaar ci yoon boobu ñu sóobu pay goo xam ne pay ga du mos a échec mooy yarjuuna ñu ngay yaakaar tijaaratan ak commerce ndax ku nekk sóobu ci yoonu commerce rek bëgg nga ci yoon boobu nga sóobu mooy bénéfice moo tax yàlla ne ñooñu danañ am bénéfice boo xamante ni bénéfice boobu du lamb waaye yàlla ne xoolal lim ci teg yàlla nee na lii waffiyahum ujurahum yàlla ne ñooñu danaa leen fay xam nga lii gars yi di wax ne danaa la fay ba wis la yàlla ne ñooñu lii waffiyahum danaa leen fay ujurahum seeni coono ujurahum seeni yiw ujurahum seeni sacrifice yi nga xam ne def nañ ko ci àdduna te ñu amoon ñu leen ëpp alal defuñ ko ñoom ñu def ko ngir yaakaar ëllëg yawmal qiyam yàlla nee na ñooñu liy waffiyahum ujurahum yàlla ne du ma yem ci fay ga danaa leen wis yàlla ne danaa leen wis wa yazidahum min fadli yàlla ne danaa leen wis danaa leen dolli ci pay googu min fadli yi ci sama mbaax min fadli yi ci sama ngëneel min fadli yi ci sama teraanga waaye yàlla ne danaa leen dolli li nga xamante ni moo méngoo seeni jëf waaye bu ma leen fayee ba xam ne lii leen jëf ma fay leen ko danaa leen ci tegal lu ëpp la ma leen fay ngir jamono joo xamante ni jafe woon na lool nga taxawee taxawaay bii di dimbalante di jàng alquran waaye di julli ci waxtu juróom yi ca waxtu ya waaye ca bërëb yi ñu bëggee nga koy jullee nga koy julli yàlla na ñooñu danaa leen fay waaye wa yazidum danaa leen wis min fadlihi ci sama ngëneel
yàlla nee na nag innahu naka moom yàlla luy dëgg tey mbir innahu naka moom yàlla gafurun ku mën a jéggale la waaw gafurun ku mën a jéggale la lu woykat ba waxoon rek ne yow yàlla yow bu nekkutoon da ngay jéggale ku la tooñ moo xam naafeq bi la wala ku mën a doon bu jéggaloo nga jéggal ko bu nekkutoon loolu kenn du la tuddee ngay gafuur wala ngay rahim waaw law kaana baabuka laa yatihi zu ithamin fa ma duita gafuuran kulla awzaari woykat bi nee na yow yàlla law kaana boo nekkoon yow yàlla law kaana bu nekkoon yow yàlla baabu ko sag buntu laa yatihi du fa ñëw zu isamin ku def bàkkaar ba jaaxle law kaana baabuka laa yatihi du fa ñëw zu isamin ku def bàkkaar ba jaaxle fa ma duita kon yàlla yow kenn du la woowee gafuuran ngay jéggalaa koon kulla awzaarin bépp bàkkaar te yàlla moo ne inna allaha yaxfiru zunuba jamian yàlla ne danaa jéggale tooñ yépp nga xam ne jaam bi tooñ na ma ko waaw donte am ñu inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa ñu ne lii mooy ku deeyaaleeg bokkaale yàlla du la jéggal waaye yàlla nee na fekk yaa ngi yor sa bakkan yaa ngi mën a tuub yaa ngi tooñ di jéggalu di tuub yow yàlla nee na man danaa la jéggal inna allaha yaxfiru zunuba jamian yàlla ne man dinaa la jéggal ndaxte man maay sol mantug yërmande man maay sol mantug bi nga xamante ni man maay xettali ñëpp man maay sauver ñëpp mbokk mi loolu nga bàyyi ko xel te nag ñiy jàng alquran mën nañoo jàpp ne ñeenti lañu ñiy jàng alquran ñeenti lañu ñeent mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñiy jàng alquran ñeenti lañu am na koo xam ne dafa téye téere di jàng am na koo xam ne dafay gis kuy jàng rek mu bëgg ko rek te yàlla tax lépp lu mu am yéene ko di koy defal am na koo xam ne saa yu déggee kuy jàng moom bàyyi na lépp lu mu jàppoon di koy déglu am na koo xamante ni moom dafay jàngale alquran rek waaw ñeenti ñii yàlla nee na ñii ñooy jàngkati alquran te ñii mooy ñi nga xam ne man yàlla danaa leen xettali ëllëg yawmal qiyam moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kun aliman mooy tekki lii ma wax léegi nekkal borom xam-xam biy jàngale borom xam-xam buy jëfe xam-xamam kun aliman nee na boo nekkul borom xam-xam na nga nekk aw mutaalliman di jàngale alquran di jàngale xam-xam boo nekkul jàngalekatu alquran nee na aw mustamian nekkal kuy déglu ñiy jàng bu ñu waxee nga ne gongo bu ñu waxee nga ne waaw te dem jëfee ci nee na boo nekkul jàngalekat nekkoo borom xam-xam nekkoo kuy déglu nee na fexeel ba nekk muhibban ku bëgg ñiy jàng alquran ku bëgg ñiy jàng xam-xam koo xamante ni loo am yéene nga leen ko yéene nga leen ci teraanga ba doo wax ci ñoom lu ñaaw yéene nga leen teraanga ba doo wax ci ñoom loo xam ne day gàkkal seeni der yéene nga leen teraanga ba doo wax leen ne loo xam ne dafay yàq daara yi alquraan yi wala daara yi xam-xam yi waaye yéene nga leen teraanga ba saa yoo toogee yaa ngi def déplacement yore say teraanga dem fekk leen fa ñu nekk di leen teral ngir jëmmi alquraan jooju ñu nekk kon lii ñeent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti ñii mooy ñi nga xam ne ñu ngi soobu ci yoonu ngërmande ak yàlla waaye ñu ngi soobu ci yoon bi nga xam ne buñ ci teggiwul seen tànk aljanna mooy seen teer fa la ñuy teeralee fa la ñuy arrivé ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu waxoon ne wala takunil xaamis nee na ñeent yi baax na fexe la adhéré wu ci ñeent yi nga bokk ci wala takunil xaamis nee na bul nekk juróomeel ka baaxut nekkoo borom xam-xam benn nekkoo kay jàngale alquran nekkoo kay jàngale alquran nekkoo kay jàngale xam-xam nekkoo kay déglu ñuy jàng alquran wala ñuy jàng xam-xam wala da ngay dégg nit di jàng saa ngay ceebutu ndaxte doo am temps déglu ko ngir sa xol bi dafa tëju muy ñett waaye ñeenteel ba bëggoo sax ñuy jàng alquran boo déggee ñiy wax dara len na sax jëmee ko ci ñuy jàng alquran da ngay sawar def ko titre
ci sa revue de presse wala nga def ko titre ci li nga xam ne moo di sa journal wala nga def ko mu nekk ci kaw ci sa télé wala ci sa site boo déggee dara te nag maanaam ñu ne daaray alquran ñooñu lépp lu ñu nekk mënuñoo nekk dara ci loo xamante ne duñ ci def benn erreur loolu amut kon mbokk mi loolu jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax ndaxte teraanga bi ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali yonent bi nee na man kaana yarju liqaa allahi nee na képp ku yaakaar dajeeg yàlla ëllëg te nag nañu xam ne du ko jug rek dajeeg yàlla déedéet yàlla ku mu nammu te yërëm doo dajee ak moom moo tax mu ne man kaana yarju liqaa allahi ku bëgg a dajeeg yàlla fal yukrim ahlallahi teralal waa kër yàlla teralal njabootu yàlla ndaxte inna lillahi ahlun yàlla am na ay ñoñ bu ñu laajee yàlla ñan ñooy say ñoñ mu ne ahlul quran wa xassa yàlla na ñooñu alquran ñooy samay gaay ñooy samay soppe ñooy sama xarit kon mbokk mi fexe la bokk ci ñeenti ñii ndaxte ñeenti yi boo ci bokkee moo lay sauver ñeenti ñii boo ci bokkee moo lay dimbale waaye ñeenti ñii boo ci bokkee mooy li nga xamante ni mooy tax sa mbir yépp jag ci àdduna ak alaaxira kon mbokk yi loolu moo nekkoon yóbbalu bés bi tey loolu moo nekkoon yóbbalu koor bi mbokk mi di ciy profité tamit di nuyu soxna Salimata Kebe fële ca mbaaw nekk fële ca li nga xamante ni moo di arrêt Gris Bordeaux ñu ngi koy nuyu bu baax ziyaar ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ànd ak moo tax mu am benn programme boo xam ne mu ngi koy def ànd ak ña muy ànd ak ñii di ay soppe ñii di ay mbokk ñii di ay dëkkandoor ñii di ay xarit lan lay woote mu ngi woote bisu li nga xamante ni mooy anniversaire u benn góor gu tedd benn góor gu màgg benn góor gu ragaloon yàlla genn góor gu bëggoon alquran bëgg xam-xam koo koy kan muy maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu muy woote jouru anniversaire am la 25 fële sa mbaaw insha allahu rabbi nee na bis boobu nag mu ngi ci woo ñëpp mu ngi ci woo ñu dëkkee mbaaw ñëpp ñu dëkk mbaaw petit mbaaw grand mbaaw ñëpp ñu ngi leen di woo surtout ñu ngi ci woo ñi nga xamante ni ñoo di mbootaay yi groupe soppey Idi Ndiaye nee na mu ngi leen ci woo bu baax a baax waaye ci njiitalu Alaaji Sidiya nee na mu ngi la ci woo ak say xamee fi yëpp ngeen ànd ñëw ci bis ba taaral bis bi ndaxte bisub nitu yàlla la te ku bëgg a defaru boo ci ñëwee defaru waaye soxna Hawa Sakho ak mboolem membre yu nekk ci groupe ñi nga xamante ne ñooy soppee Idi Ndiaye soxna Salimata Keba nee na mu ngi leen di woo ci bis ba ndaxte bisu Serigne Babacar la te bisu Serigne Babacar bisu jullit ñëpp la waaye di ci woo ñi nga xamante ni mooy daairatul muxtafin bu nekk ci gox station ñi ngi ci woo ñoom ñëpp waaye soxna Binat Diop ak ñi nga xamante ni ñu maire Adama waaye di ci jiital ki nga xamante ni mooy président wu daayira ba muy suñu Bilal Pa Kebe nee na moom tamit mu ngi ko ci woo bu baax di ci woo ñi nga xamante ni ñoo nekk Grand Mbao ñoom Mañang Ndoy ak nabiya yi fa nekk yëpp ñu ngi leen di woo ndaxte bis la boo xamante ni bis bu màgg la waaye di ci woo tamit nee na waa Tëngéej yëpp mu ngi leen ci woo waaye surtout ñi nga xamante ni ñoom lañ bàyyalee bis bi muy Moustapha Diouf waaw Moustapha Diop nee na moom tamit ñu ngi lay woo ci bis ba bis bi sa bis la ndaxte yow lañ bàyyalee bis bi ak ki nga xamante ni muy madame Yaxa Ndiaye moom tamit moom la ñu ndeyale bis ba muy bis boo xamante ni bis bu màgg la waaye bis bu tedd la waaye bis boobu nag ñi nga xam ne ñoo koy woy mooy waa Youssou Mbargane waa Tëngéej ñoom ñoo koy woy ànd ak seeni délégation yu am solo waaye ki nga xamante ni mooy def waxtaan bi ñu koy waxtaan ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu kii jàkkaarloog yéen la mooy al oustaz Ibrahima Dieng mooy waxtaan bi kon ñu ngi ciy invité ñëpp nee na mu ngi koy yëgal imaam yi yëpp ulama u yeeg talamis yi yeeg ahbaab yeeg ñëpp ñu ngi leen ciy invité di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm lépp luñ ci jaamu yàlla ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala nangu ko mbokk yi bu ngeen gisee ñu toog fii tey am na benn soppe boo xamante ni xarit la waaye liggéeykat la boo gisee moo ànd ak ñun tey muy alxaaji
Jimba Taage muy El Hadji Taage fële sa li nga xamante ni moo di Kër Massar muy koo xamante ni ku bëgg la muy def la waaye ci liggéeyam nga xamante ni mu ngi fay nekk ci palaasam liggéey yu am solo waaye bagage yu am solo waaye bagage yoo xamante ni yu baax la te am classe. nee na mu ngi ci mbooleem koo xamante ni rek bëgg na waajtaayu li nga xamante ni moom la ñu toll muy julli gi waajtaay baag lu aju ci wàllu xotteeg lu aju ci wàllu yëpp boo demee ca moom mooy lu aju ci wàllu dàll classe waaye dàllu classe waaye dàllu xale ak dàllu mag lépp mu ngi fa waaye ay saag yoo xam ne saagu classe la saagu mag saagu xale saagu meer saa mu ngi fa boo demee da nga fa fekk saagu xale bu ndaw jongoma joo xamante ni saag ba day mottali taaram waaye dàll yay mottali taar waaye ak montoor yi nga xam ne lay mottali taar waaye ak takkaay yi nga xam ne yàllaa ko taaralee jigéen bu ngeen demee foofu ca Kër Massar ci ki nga xamante ni mooy Taage business bu ngeen demee incha allahu rabbi da ngeen fa jot lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko rek incha allahu rabbi yàlla dana leen dimbale ba da ngeen ko amee ci prix bu jàppandi waaye prix bu xéewale waaye prix boo xamante ni prix bu am solo la te nag bu leen koy jox day ànd ak xol bu neex waaye day ànd ak yéene ku ko bëgg a jot rek numéro téléphone yaa ngi noonu muy 77 776 85 89 fële sa Kër Massar boo wàccee pont bi rek pont wu Kër Massar bi ci suuf pont bi rek ci côté église ba boo ko woowee si numéro bi incha allahu rabbi dana la orienté ba nga yegsi ci place ba boo ñëwee nag comme que ci koor la boo ñëwoon da lay jox ndox nga naan mu jox la café bu dee café waaye comme que ci jamonoy koor la boo ñëwee dana la tegal ay chaise yu nooy ay photo yu nooy nga toog ci mu ne la xoolal nga noppalu tuuti nga xool matériel yi nga bëgg bagage yi nga bëgg mu jàppandel la ko defal la ko ci bagage yi defal la ko ci sa saak nga yóbbu ko ndànk yegg sa jàmm boo sancee sa borom kër kontaan waaye boo sancee ñëpp kontaan yal na yàlla boole defal ñu tawfiq defal ñu taysir mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen di sant di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وقرع يا باب